assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. madrasatu abdillahi ibni mas'udin radiyallahu anhu nekk fële ca bustaanul aarifin ñàgg Lagrose kenn umpale wut yitte ji nga xamee ne yitte woo na ko ci mokkalal ndawi jullit ñi alquraanul karim ak deen yar ci yarub lislaam ba looloo tax direction bu école abdillahi ibni mas'udin radiyallahu anhu ci kilifteefu al ustaaz Salih Bousso ak ñi mu séqal liggéey bi yépp ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci projet yi nga xamee ne daara jee amee na ko rawatina mbaar mi nga xamee ne moom la xale yi di jàngee alquranul karim képp ku bëgg a jàppalante ak ñoom ci matériel yoo xam ne day gën a yombal liggéey bi bunt yi ibbeeku na noonu itam lañuy yittewoo lépp lu jëm ci fer ciment béton karo képp ku bëgg a joxe sa participation mën nga koo jaarale ci numéro bii di affiché ci écran bi ku soxla ay information itam mën ngaa woote ci numéro bi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad mbokki jullit yi maa ngi leen dénk ragal yàlla di ko dénk sama bopp ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ñu xam ne bokk na ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala mu jox yenn jamono yi ak yenn barab yi ay ngëneel yoo xam ne joxu ko yee ca des suñu borom day bind lu ko soob tànn ci lu ko soob mu wax ne wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar yàlla day bind day tànn lu mu bind rek am na ca lu mu tànn loo xam ne jox na ko ngëneel lu féete kaw la ca des tànn googu nag ak gënal googu ci ak mbaaxam ngir mu nekk ndimbal ci jullit bi ngir bu jamono yooyu ñëwee mu gën a yokk ak cawarteem gën a mën a dolliku ab yool gën a mën a jëf luy tax mu jege boroomam tabaraka wa taala bokk na ci jamono yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala jox na ko ngëneel ci kaw yeneen jamono yi ci des jagleel ko ay jagle yoo xam ne itam yeneen jamono yi amuñu ko muy fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski li tegtale ngëneel yooyu ak jagle yooyu mbir yu bari la ci jiitu suñu borom tabaraka wa taala dafa giñ ci fukki bis yi ne wal fajri wa layaalin asr mi ngi giñ ci fajar waaye mi ngi giñ ci fukki guddi yi nga xam ne moo jëkk ci weeru tabaski te suñu boroom lu muy giñ rek ci bindeefam yi am na lum cay wane lu ca nekk ci màggaay goo xam ne bëgg na nit ñi yittewoo ko ba mën caa jariñu moo tax mu leen di wan rëyaayu mbir mooma moo tax muy giñ ñaareel ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede na ne bis yii moo gën a màgg ci fani adduna bi maanaam at mi yépp fan yi ci gën a màgg ay bëccëg mooy fukki fan yi bu dee ci weeru koor moom fukki fan yu mujj yi guddi ya moo màgg koor moom ay guddee moo gën a màgg ndax laylatul xadr bi ci nekk waaye bu dee bis yi moom ay bëccëgam moo gën a màgg bëccëg yépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne amul yenn bis yoo xam ne jëf lu baax suñu boroom dana ko ca bëgg ni mu koy bëggee ci fukki fan yi loo mën a def ci lu baax jamono bu ne suñu boroom bëgg na ko waaye ni mu koy bëggee nag ci fukki fan yii amul ngëneel lu toll noonu ci ni muy bëggee jëf ju baax ñu ne ko yaa rasulallah ba ci ku génnoon sax di jihaati ci yoonu yàlla mu ne ba ci ku génnoon sax di jihaat ak jihaat li muy rëy rëy mu ne xanaa boog waa joo xam ne daa génn di jihaati alalam ak bakkanam dara del siwu ci kooka de moom lam def moom dara gënu ko màgg waaye bu yëggul foofu rek li ñuy def ci jëf yu baax ci fan yii moo gën a màgg jeneen jëf juñ deful ci moom ñetteel ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci jëf yu baax ci biir fan yii di digle ñu ci tudd yàlla lu baree bari di ko ci màggal moom borom bi tabaraka wa taala ñeenteel ba ci biir fan yii ci la yawmu arafa nekk ci la bisub loj bi muy bisub tabaski itam ci la nekk te yooyu yépp di ay bis yu màgg yoo xam ne jaamu yàlla yu màgg lañ ciy def juróomeel bi day jamono joo xam ne mbooleem xeeti jaamu yàlla yépp da ciy daje ndax danañ ci julli danañ ci woor danañ ci sarxe danañ ci aj itam te loolu amul ci yeneen jamono joo xam ne yeneen jaamu yàlla yépp day dajeendoo benn yoon ci benn jamono nga mën ko cee defandoo loolu ci fan yi rek la am
mboolem xeeti jaamu yàlla yiñ ci mën a def nag ci fukki fan yii bari na lool la ci jiitu nag mooy tuub ndax jaam bi lu muy def rek na njëkk jiital tuub mooy kuy ñaan wa nga la ngay tàll sa ndab la ngay jëkk a def mooy raxas sa ndab bam set ndax i bàkkaar moom fu mu nekk loo mën a def ci jaamu yàlla itam bàkkaar yooyee day tax jaamu yàlla ga du nangu kon tuub gu sell dellu ci borom bi tabaraka wa taala borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha kon li ngay war a njëkk a tàmbalee ci fan yi mooy yeesalaat sa tuub jéggalu borom bi tabaraka wa taala lépp loo nekkoon te du noona nga dal cay jóge ñaareel ba bokk na ci yiñ ci mën a def mooy joxe ci aj ak umra ci ñi ko yàlla jàppandal ndax li ëpp ci aj ci ay jaama yàlla yuñ ciy def ci biir fan yi lay tàbbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xemmeem loona ñaari jaamu yàlla yi muy aj ak umra soññe ci bu baax ngir li ci nekk ci laabal bakkan setal ko ci ay bakkaar ak tilim yi mooy yàlla ba boroom mujj nekk ku yeyoo teraangay borom bi tabaraka wa taala ëllëg alaxira ndax kat alaxira kay yeyoo teraanga mooy koo xam ne bakkanam laab na sell na wa zalika jazaau man tazakka ajjana lay faye ñi nga xam ne seen bakkan sell na ñetteel ba liñ ci mën a def mooy gën a fonk nag waxtuy juróom yi jaamu yàlla yi ci di ko joxe ci ay waxtoom di ko rafetal di ko matal ca melaw ko sharia jàngale mu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàmmonteeg sunna yaag teggin ya sàmmonte googu ñu war a sàmmonteeg julli moom jamono bu nekk la waaye nag ci fan yii nag day gën a feddali ku waat ndax day maye cofeeluk suñu borom tabaraka wa taala day tax itam borom bi fulal jaam bi ab yool ñeenteel ba bari lépp loo xam ne jàppandi na ci ay jëf yu baax koo xam ne aj jàppandiwu ko waaye na dundal waxtoom ci fukki fan yii ci topp yàlla ci julli jàng alquran zikar ñaan sarxe def lu baax jëme ci ay wayjur jokku bokk di digle lu baax di tere ab safaan ak mboolem xeet yi nga xam ne lépp lu ñu fàggu aw yiw la yooyu day dana tax jaam bi am cofeel ak suñu borom tabaraka wa taala juróomeel ba ci liñ ci mën a def mooy az-zikr mooy nag di tudd yàlla nag da ci amuk jagle xaas ndax suñu borom moo ko tuddal boppam ci alquran ne wa yaskuru smallahi fi ayamin maalumaat fan yii moo tudd ayaam maalumaat ñetti fan yii topp ci tabaski moo tudd ayaam maadudaat moom ñaar yépp daf ne na ngeen ci tudd yàlla waskurullaha fi ayamin maadudaat fii mu ne wa yaskuru smallahi fi ayamin maalumaat dee leen tudd yàlla lu bari gis nga yaskuru mu daari la ko def da nga koo war a wéyal ci fan yépp foo toll rek di tudd yàlla ba fan yi jeex ñetti fan yee toppaat ci tabaski itam noonu la ñuy tudde ayaamu tasriq abdullah ibn abbas radiallahu anhuma nee na ayaam maalumaat mooy fukki fan yii di ci sant yàlla ci li nga xam ne moom la wërsëgal jaam ñi ci jur gi nga xam ne danañ ko ci di rendi di ko jaamoo yàlla waaye itam nag di ko xéewlu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ci baril wax laa ilaha illa allah na ngeen ci baril wax allahu akbar na ngeen ci baril wax alhamdulillah juróom-benneel bi at-takbir di kabbar yee nag ñu di ko fesal ci jàkka yi ak ci kër yi ak ci yoon yi ak ci marché yi ak ci yeneen barab yu mën a doon góor ji di ko wax ca kaw jigéen ñi moom di ko wax ndànk ngir di feeñal màggug suñu borom tabaraka wa taala sax na ne abdullah ibnu omar ak abu hurayra radiallahu anhuma bu ñu ma sàttoll ci fan yi dañuy génn nekk ci mbedd yi di dem ba ca marché ba sax di wax allahu akbar ngir bëgg bu ko nit ji déggee man ko fàttaliku mën a ànd ak ñoom di ko wax juróom-ñaareel bi ci liñ ci mën a def ci ay jaamu yàlla mooy koor ku mën a woor juróom-ñeenti fan yépp ndax bisu fukkeel bu moom deesu ko woor mooy bisu tabaski kon bu ñuy wax fukki juróom-ñeent yi la ñuy woor waaye ku wóorul juróom-ñeent yi loo ci woor rek baax na jële nañ ci Xafsa radiyallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñeent day daawu ko bàyyi woor bisu asura muy bisu tam xarit woor fukki fan yi juróom-ñeenti fan yi jëkk ci tabaski ak weer wu ne mu woor ca ñetti fan ak ñaari rakka yim daan julli balaa julli suba muy ñaari rakkay fajar nee na yii yonente bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo bàyyi benn yoon bokk na ci liy fedd li ngëneelul fan yi nekk gi arafa nekk ci biiram te woor bisu arafa ci koo xam ne ajo ñay aj moom du ñu woor arafa waaye ku ajul nag moom sunna la ci yow nga woor ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na day far bakkaaru ñaari at mi nga xam ne moo jàll ak at mi nga xam ne moo nekk
li nga ciy def ci bakkaar te du bakkaar yu mag loolee koor gi dala koy faral. hadis boobu Muslim génne na ko. juróom-ñetteel bi liñ ci mën a def ci jaamu yàlla mooy nag ren di am tabaski sunna la su feddaliku ci àqi koo xam ne jàpp ni na ci moom. suñu borom tabaraka wa taala digal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa salli li rabbik wanhar. aaya bi kon julli gi da ciy dugg, rendi gi da ciy dugg. fa salli li rabbik, na nga julli ngir sa borom, wanhar te boo ci jógee nag nga loj nga rendi sam tabaski. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmonte woon nag moom ba ni mu fi jógee. tabaski moomu ñuy rendi nag ñu xam ne am na ay atte. la ca jiitu mooy koo xam ne weer wi teru na te nga yaakaar ne danga mën a tabaski nga yéene ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa kawar bu ci daggati dara, say we itam bu ci lewi. yonente bi ne bu ngeen gisee terutel weeru tabaski te kenn ci yéen nam ma tabaski, am maa koo xam ne nag moom jàpp ne na xëy na moom tabaski jàpp niwu ko, loola moom bu boobaa mën naa wat kawaram wala mu lewi ay weem. waaye koo xam ne daal nisër naa tabaski te jàpp ni na dana ko jàpp ni moom bu weer wi xasee dugg feeg muy ren di am tabaskeem bu mu watati kawaram bu mu leweeti ay weem. ñaareel ba sàmmonteeg tabaski mi at yim am, ndax kat tabaski du ca doy bu dee xar la loo xam ne yées na juróom-benn weer, faw mu am juróom-benn weer jëm kaw. bu fekkente ne nag du xar nag di bëy wala nag wala leneen, faw mu matal at pour dugg ca atum ñaareel ma donte benn bis la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tasbahu illa musinna, bu leen rendi lu dul musinna mooy lu am at, illa an yasura aleykum, lu dul mu jafe. bu jafee ci yéen nag nee na mën ngeen a rendi jaza ci xar rek lañ ko mayee nag, mooy bu am juróom benn weer. ñetteel ba war naa xër lool ci tabaski mi mucc ci ay ayib. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenta ngi nii yoo xam ne du doy ci am tabaski moo xam ne dafa pat ba nga xam ne pat bu bir la boo xam ne du gis ku ko jaare ci wet googu bët bi pat du la gis, boobu du matum tabaski. ñaareel ba bu feebar boo xam ne feebar bi ràññiku na lool, ku ko gis rek xam ne daa feebar. du feebar boo xam ne xëy na vétérinaire rek moo koy tube, waaye feebar al bayyinu maraduha la wax, feebar boo xam ne daa leer nañ. ñetteel ba nee na buy soox bu bir ba xam ne bu àndeek jur gi di dem jur gi dañ koy raw, mënta ànd ak ñoom. bu fekkee nag mën naa ne ci seen biir di soox duñ ko raw, kon soox boobee itam du tee mu mën a matum tabaski. beneen ba nee na mooy bu ràgg lool ba nga xam ne amatul dara ci garis, wow koŋ gàtt bu mel noonu, nee na itam kooku matul tabaski. kon nag mbokki jullit yi war nañ ci sàmmonteeg ayib yooyu di ko wattandiku bu baax. waaye ñu xam ne itam aada moo sonal nit ñi, waaye lislaam moom lu amuk jàppandal la. yuridullahu bikumul yusr. tabaski dañuy wax ne lañ ci gënal mooy am xar mu góor mu kenn tapput, ba ca tegu mooy xar mu ñu tapp, ba ca tegu mooy xar mu jigéen. te gis nga léegi dara yi ñuy jaayee tabaski daanaka doo fa gis xar mu jigéen, doo fa gis bëy. mais na loolu dafa bokkatul ci tabaski, te ci la bokk. loolu mu andi nit ñi coono yi, ay xuuy rek nga fay gis, te loola xëy na ñëpp seen man-man du ca yegg, te borom bi ci yërmandeem moo tax mu jàpp na le ko noonu. xar mu góor boo ko amul xar mu jigéen, boo ko amul bëy wu góor, boo ko amul bëy wu jigéen, yooyu yëpp mi ngi fi. waaye aada ak royante moom la ñuy topp ba jàpp ne loolu kersa la, teg jaamu yàlla moom kersa nekku ci. jaamu yàlla tax ngay def. nit ki mën naa def lu ëpp fuuf li nga def, waaye nga ëpp ko tuyaaba fuuf fa suñu borom tabaraka wa taala. ndax borom bi li mu wax ne lan yanaala allahu luhumuha, yàlla soxlawul yàpp bi, wala dimaa'uha, soxlawul deret ji, walakin yanaaluhu taqwa minkum. li nga xam ne daal moom nga ci am yàlla gërëm ko mooy ragal yàlla gi ko lal ak sàkku ngërëmul yàlla gi ko lal ba tax nga di ko def. kazalika saxaraha lakum li tukabbirullaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. borom bi nee na moo leen ko tàggatal ngir ngeen di ci tudd yàlla. bu ngeen ko dee ren di ngeen tudd yàlla ci gindi gim leen gindi ci lislaam, mu ne na nga bégal ñi nga xam ne dañuy rafetal. ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dëppale noo jëpp jëf ju baax, te bu ñu ko defee mu nangul nu ko, te musal nu sorel nu lépp loo xam ne rëcc la, lépp loo xam ne njuumte la ci ay wax ak ay jëf. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. madrasatu abdillahi ibni mas'udin radiyallahu anhu nekk fële ca bustaanul aarifin ñàgg Lac Rose
kenn umpale wut yitte ji nga xamee ne yitte woo na ko ci mokkalal ndawi jullit ñi alquraanul karim ak deen yar ci yarub lislaam ba looloo tax direction bu école Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu anhu ci kilifteefu al ustaaz Salih Bousso ak ñi mu seqal liggéey bi yépp ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci projet yi nga xamee ne daara ji amee na ko rawatina mbaar mi nga xamee ne moom la xale yi di jàngee alquraanul karim képp ku bëgg a jàppalante ak ñoom ci matériel yoo xam ne day gën a yombal liggéey bi bunt yi ibbeeku na noonu itam lañuy yittewoo lépp lu jëm ci fer ciment béton caro képp ku bëgg a joxe sa participation mën nga koo jaarale ci numéro bii di affiché ci écran bi ku soxla ay information itam mën ngaa woote ci numéro bi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu